Waagne mbokk yi ngeen baal ñu tuuti rek ngeen déglu madame la présidente di ndigalu monsieur le coordinateur Mamadou Diagne Simbeng Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu yow ak say famille Moustapha Moustapha monsieur le maire madame la présidente Adja Seynabou Gueye Touré ne assalamu alaykum alaykum salam leena mi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp Le premier magistrat, Alhaji Moustapha Sylo, yaru kat bi, baax kat bi, tabe kat bi, madame la présidente ne fi nak, yalla dogal na. Ci taxawaayu seen maire bu tedd bi ngeen xam ni premier mandat bi mu ko gunge en tant que président de la commission finance ci lañu éclairé ba ñu réaliser ci gox yi ci département bi yépp conseil départemental dugal na ca loxom ngir yàlla ak taxawaayam ak bëgg département bi yépp ak fonk ay ñoñam kon tey jii bu nu ñëwee fii muy étape bu am solo yàlla dogal taxawaayam aussi tax na depuis élection yi fi am yépp ci département bi moom mii moo jël pee donc loolu nag nee loolu wane na ni programme président Macky Sall yi mu tëral yépp pour équité territoriale nga xam ni Niakhen doonul woon commune communauté royale la woon bu demee ba jël ko en tant que premier maire di leen xëccal di andi di xaj di andi di xaj
di andi dana paregul de insha allah ngeen di ko ko jallo sa sunde muy jël be kon mom serigne cheikh jambar la serigne mustapha serigne mustapha jambar la waye yeen ay gor ngeen de kon na ngeen jappé won nonu la nu bëgge ngeen gëna japp sensibiliser xalé yi seen doom yi surtout téla jox té ñun jigeen amnañu pasté dañuy faral di top naan maangi jox ba mu xawa naaj tabarkal ñu raté nak rétéré am yalla ñu ci yalla kon da ngeen door ko téla xey téla boté téla paré ñew nak djublu ci ay bu ngone bala ñuy rër ci tay jenn dana ko fiaka Sénégal jëm kanam loolu la madame la présidente amone ci ay cadeau yu mi wax di gërëm di jaayam ci alhaji ciom ceng dindi jaay ci papa ceng andey sali sunu nit ginnaw bañu santé monsieur le coordinateur mohammedou diagne simbe comité départemental bu tiwawone ak aladi diagne simbe ñum nu ko ngeen ñep département bi am ci ku bax ñoo ngi gërëm chef de village di nuyu imam yi di fétalé suñu kolere di len wax nak len gëna japp résultat yi mel namu da mel ñoo ngi len di sant di len gërëm di len wax nak salaamu alaykum wa rahmatullah Jemba wa di gna chem Assalamu alaykum wa dama bëgg ngeen déglu monsieur le coordinateur Mohamedou Diagne Simbeng néna ñi ngi nuyu wa ñaaxen jëf jaarale ko ci Serigne Moustapha Sylla jaarale ko ci seen mère bi ci Serigne Moustapha Sylla ñewuñu fi pour campagne électorale ñewuñu fi nak pour campagne électorale dañoo ñew sa fonté ak yeen di len jaajeufal ni ngeen jappé seen mère ndax nak li ngeen wax ni mom la waxon ci local néna li ngeen wax ni mom la waxon ci local ni ngeen mel La wax ci bi ndax ba mu gisee programme bi ñu investi dañ fi ñew suñu paré ñun ñepp ñu and ñewat dani ma benn ñew doyna sekk bu len nexé woluul sa bop nak do wax dara lu mel non bi ci dess wax ngeen ni conseil départemental président Seyna Bou Gaye Touré yokal na len courant tabaxal na len centre des métiers manam fa dolem yam defal len ay financement bu ngeen beugé nak mu xëc dole bi ne ci Macky Sall da ngeen koy fal ci assemblée nationale Marte fofu lañuy sédélé département bi nak ñent lañ ñu bari amuñu waye ñun am nañ waye nak ñun département tiwawon am nañu ko ay mairu ñingulo président ay mairu ñingulo Seyna Bou Gaye Touré la madame la présidente Seyna Bou Gaye Touré yaya Diallo la honorable yaya Diallo la président Demba Diop si mom bi mérité na waxuma la rek député ministre leneen mi ci dess nak yag na am lu mu woné waye bi yoon woné len lu ngeen musula woné
lolu moy indi lolu moy andi cer yi nga xamni cer yi nga xamni président mi ngi koy sédélé président Macky Sall mi ngi koy sédélé lepp lu ko ci mëna jox lepp lu ko ci mëna jox yéné nañ ko ko yalla na ñëwit té yalla na ñëwit waya bu ngeen taxawé nénañ département bi yéna doon jël pé nénañ département bi yéna doon jël pé né Sénégal yéna doon pé waya nak ku né Sénégal yéna doon pé lénen lay doon sasna len ko do do la ko yéen ñun ñeen ci jël yi ñu ma ci sall sét defal leen loolu sét mère defal leen loolu sét mère di contane bu baax ci ñaaxé di contane bu baax ci wa ñaaxé defena bu ñu gagné defena ni nak insha allah bu ñu gagné dinañ defat caravane dinañ defat caravane ñew leen jërëjëf ñew ni leen jërëjëf insha allah insha allah rabbi allah di mani jani si taxol ni taxol ni danu dan door rek mais bi dañuy door gas ba mu xol nu sour ben ben yi bi nek ben yi lo yi lañu len di soule oui fi caméra ñaaxel ñaaxel arrondissement bepp ngor si mo len nan allah ji wa ta ci len lolu wa ni mu fi ne ba ñul kuku ak ni sunu fi ci nek won ci sunu dik bop nun bay kat yi ngeen ni salam alaykum ñaaxel mu xin ba ñene ngan nonu lañuy jele ndam li jox adjara say na mu ngay billahi wallahi dina no am 73% inshallah oh bravo le 31 à 18h dina la woni le resultat yi ñaxé manati nañu ci département bi no man ci rew ki limu ñu defal man 1972 ba légui ma ngi ci terrain bi mais li ñu am ci mom mësuñu ko am ci benn politicien centre bangi 50 millions quartier bi mu bi ngay tup ñaxeen quartier bi ngay jot mo yobbu courant ba fofa financer jigen ni ku fi febar bu koy yegge jënd ordonnance bu di laje hospitaliser mo hospitaliser ko dama ni say nopp askor bu mën def say bori bu mën de lem lettre wara mëna fay bor dina ñu la fay bawé sala inshallah le 31 à 18h di nga xamni gi nga ay wax dara dara jën Thank you.